Hi everyone, dear English lovers. So nice to see you again and meet you. So my name is Sharif Hussein. I'm from Full Team. I'm in Fast English in Wolof. So today our lesson is about pronunciation. We're gonna look at some pronunciation, right? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yéen mbokk yi topp seen chaîne YouTube muy Fast English Wolof dañuy am mbégte ak contentement ci tase ak yéen beneen yoon. Suñu leçon tey mi ngi doon prononciation baat naka la ñuy liire ndax dañuy am problème lu bari ci wàllum waxinu baat yi. Kon dañu commencé ñu ni T ak I ak O ak N lu bari su ñëwee nekk ni ci mujj gi liñ koy liiree mooy chen lañ koy faral di liire T ak I ak O ak N ni ki chen gis nga ñu defal la fi C ak H ak E ak N maanaam chen bu ko dee ñu jox la ci ay misaal ni ki information du ma wax sën du ma wax zen waaye chen information mooy xibaar mooy information en français. Obligation mooy loo xamante ni dafa war dégg nga obligation mooy obligation. Nation mooy firi aw xeet comme Sénégal fi dund am nation lan mooy nation. Connection mooy connexion mooy li ñu wooyee jokkaloo ou bien jàppaloo mooy connection wala connexion bi ñuy utiliser. Function mooy fonction mooy liggéey lan mooy sa fonction mooy lan mooy sa liggéey. Situation mooy situation mooy sa nekkin ak sa tolluwaay. Kon ak mboolem baat yi nga xam dañu mel nii rek la cay doon ak lañ cay seppee du bari kon ñu bàyyi xel bu baax a baax man ci ameel jeneen. kon dañuy jàll ci beneen bi muy T ak U ak R ak E lu baree bari sun àndee ci mujj gi lañ koy faral di liiree mooy C ni ki T ak C ak H lañ ci jublu mooy C nga mën ci amaat nag yeneen yu bari dañ la ci jox exemple yi rek ni ki future mooy li ñëwagul wala sa avenir waaye sa ëllëg daal future mooy li ñëwagul. mu des beneen muy future beneen tamit la boo xam ne bokkul ak bi njëkk na lii li mu tekki mooy mandarga wala nga tekkee ko ba tey loo xam ne ci la ñu ràññalee ni ki mën koo tekkee rek mandarga. beneen bi ci topp mooy stature nga ci laa leeree li nga xam ne mooy UB ak abi stature mooy taxawaay yow sa stature mooy sa taxawaay. Picture mooy photo en français mooy picture. Culture mooy li ñu woowee culture mooy doxalin nangam ak li nga xamante ni moo fi yàgg nag genre boobu xam naa léeg-léeg firi bi ci wolof mooy xaw a xorom. Nature mooy nature bi mooy nature bi li nga xamante ni dafay yàgg na nekk di fi nekk ba tax loolu la naa nature bi dara soppiwu ko. beneen bi ci topp mooy A ak L suñ ko amee lu bari lañ koy liiree ci mujj baat bi mooy all lañ koy faral di liiree comme niñ ko bindee O ak L maanaam all. General mooy njiit lu mag lañ ko war a woo general mooy général. Burial mooy denc masalan am néew buñ koy denc burial bi la ñuy wax kon loolu am noo la kon dañu am A ak L ñu lee ko all.
arrival mooy dikk da ngay dégg léeg-léeg ñu naan arrive mooy verbe bi kon arrival mooy dikk doo wax kon arrival waaye arrival. denial mooy weddi denial survival mooy mucc wala des ci dund gi mun na survival. kon bi ci mujj mooy bu na amee e ak r mu nekk ci mujj gi ñu koy faral di liire mooy nga bañ lire r bi daal maanaam nga ni teacher mooy jàngalekat dañuy bañ nga wax naa teacher wala teacher waaye teacher. beneen bi ci topp mooy brother mooy teacher mooy jàngalekat mais brother mooy mbokk bu góor moo xam mag la wala rakk mais brother mooy mbokk bu góor kon doo wax brother it waaye brother. bi ci topp muy suñ bi mujj sister mooy mbokk bu jigéen. kon mbokk yi ñu ngi leen di sant lu bari di leen gërëm di wax ni incha allah danañ ñëw yeneen yu bees sax di ñaan rek ngeen continuer di topp seen chaîne YouTube bi muy Fast English in Wolof di leen sant di leen gërëm yéen a ngi ànd nag seen mbokk Cherif Ousseynou Fall from Fast English in Wolof jërë ngeen jëf. yéen waa Sénégal dem leen YouTube ànd ak Fast English in Wolof.